نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bisu àjjuma bu tedd bi ñaan suñu borom subhanahu wa taala lépp lu ñu ci ñaan ak lépp lu ñu ko ci jaamu mu nangul ñu ko mbokki jullit yi ni ko ñëpp xamee fii ak fan yu néew insha allahu taala bu ci yàlla àndee war nañoo dugg ci weer wu tedd woowu weer wu màgg woowu di weeru koor weeru koor googu nag di weer wu am solo mu mat a waajal ndax weer la woo xam ne képp koo xam ne fekke nga ko war nga ci profitoo ba am ci nga ñaayal àddina ak àllaaxira koor googu nag li ci jiitu mooy xamale lan mooy woor ndax koor googu dafa am ay yu ci aju tey nag suñu xutba tey ci lañ ko bëgg a jëmale ci aju ci koor li ci jiitu nag mooy koor mooy lan koor mooy al imsaak aw il imtinaa mooy jàpp sa bopp maam tubaab di wax abstinence maanaam abstenir ci benn mbir mooy loo xam ne mënoon nga koo def am nga possibilité yi waaye nga téye ci sa bopp ba defoo ko loolu lay firi ci luga waaye ci istilaax waaw koor mooy nga téye sa bopp ci lu mu mën a doon bu ñu xoolee ci Seydina Zakariya alayhi salaam ba nga xamante ne nitam boo ñu ngay wax ak moom daf na leen woon inni nazartu lirrahmani sawman waaye luñ ca teg fa lan ukallimal yawma insiyan kon ñu xam ne koor googu du woon koor gu lekk ak naan waaye ci wax daf ne woon du wax mooy comme ni ñu ko waxee sànq moom mën naa wax am na possibilité wax waaye daf ne woon day doon ñetti fan yoo xam ne du wax kon loolu dafa wóoroon ci wax bu fekkente ne nag koor gii ñuy wax nag mooy nga téye sa bopp ci lekk ak naan ak mbooleem luy dog koor tàmbalee ko ci fenku jant gi maanaam bu jant bi fenkoo ci bis bi ba jant bi di sowe loolu mooy koor waaye fekk tamit nga am ci yéene jaamu yàlla ndax ki nga xam ne dafa xëy suba jant bi fenk lekkut naanu ba jant bi di so te fekk amuloo yéene jaamu yàlla kooku dañoo wax lekkul naanul waaye kenn du ko tudde sawmu ci sharia kenn du ko tudde koor ndax lu tax la nga xam ne mooy laytaal wala laytaay mboolem jëfi sharia yi ba tax mu baax wala mu yàpp mooy yéene te foofa yéene amu fa kon koor daal ci gàttal mooy nga téye sa bopp ci lekk ak naan ci fajaru bis bi ba jant di sox ci weeru koor te fekk tam nga yéene koo def ngir jaamu yàlla koor boobu nag suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko digal ci alquran ndax bu ñu gisee am na ci aaya alquran yi aaya boo xam ne suñu borom day wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun mu ne yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci xeet yi leen jiitu xeet yi ñu jiitu kon ñu dégg ci aaya boobu ne yàlla digaloon na leen woor ndax nii ñuy woore lañ daan woore nag loolu beneen question la waaye tam ci liy wane ne lu alxuraan digle la waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam feddali ko tam am na benn xadis boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala da ciy leeral juróom yi nga xam ne ñooy ponki lislaam ponk nag bu ñu ko waxee mooy keno yi nga xam ne benn boo ci bàyyi rek sag lislaam day daal di mu ngi mel ne mbaar moo xam ne dafa amoon ñeenti poto wala juróom poto bu ci daadu rek boor booba day daal di sooxe te mbaar ma day daal di yàqu juróom yooyu bi mu koy lim bi mu waxee ne bi ci jiitu mooy nga seede ne amul benn buur bu dul yàlla te Muhammad yàlla moo ko yónni loolu mooy bi ci jiitu
shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah. bi ci tegu mooy iqaami salaat wa iqaamu salaat, taxawal julli. ba ca topp itaau zakat, ngay joxe asaka di génnee asaka. waaye ba ca topp mooy sawmu ramadana wala xajjul bayti, topp ca muy aji màkka. kon ñu gis ne koor mooy ñeenteelu ponku l'islam. kon xadis boobu rek day wane ne même bu aaya alquran amul woon, xadis boobu day wane ne woor lu ñu war a def la. koor googu nag kan la war ak yan mooy sart yi nga xam ne mooy tax mu war nit ki. bokk na ci sart yooyu, ndax sart yi dafa am ñaari xeeti sart. am na sart yoo xam ne day tax koor gi wér, waaye am na sart yoo xam ne tam day tax koor gi war. yooyu nag bi ci jiitu mooy al islam. jullit bi bala koo koor a war wala mu wér ci moom mooy day nekk ab jullit ba noppi. nit bu fekkee du jullit kenn digalu ko benn digle ci digle lislaam yi. bi ci jiitu tam bi ci topp tam mooy al aql, faaw mu am xel. te faaw mu nekk nit koo xam ne mi ngi am xelam, waaye nit ku nitoo diku kooku kenn digalu ko koor. ndax dafa am benn xadis boo xam ne yoon sallallahu alayhi wasallam day wax ne ñett ñii kenn du leen bindal bàkkaar, maanaam yàlla yëkkati na xalima gi ci seen kaw. ba ci jiitu mooy xale ba muy majeur ba muy ràññee. bi ci topp mooy ki ñàkk am xelam ba na xel mi di del seewaat. waaye bi ci topp mooy ki nelaw ba muy yeewoo. kon ñett ñooñu kenn du leen bindal. kon faw bala laa ko war wala mu wér ci yow day fekk nga ànd ak sa xel. bu dee ci wàllu jigéen ñi tam faw koor bala mu leen a war tam day fekk ñu set ci loolu nga xam ne moom la ñuy wax alxayd muy mbaax. waaye set tam ci al nifaas mooy loolu nga xam ne mooy mbërëg, mooy deret jooju nit ki di àndal bu amee doom ba noppi. yooyu yëpp faaw mu set wécci koor di soog a wér ci moom wala mu koy soog a war. ñu leeral foofu tuuti tam, foofu bu fekkee julli la, jigéen ji moom du fay julli ji, waaye bu dee koor la tam day xool bis yi nga xam ne moom la wóoru bu koor gi jàllee mu fay ko. waaye bokk na tam ci sart yooyu tam mooy nit ki nekk ku majeur, comme ni ñu ko waxee woon sànq. nekk koo xam ne ku ràññee la, du xale boo xam ne xale bu xamul dara la. waaye bi ci des tam di kàttan gi. koor yi bala mu laa war wala mu wér day fekk nga am kàttan. ndax ci aaya bu boo xoolee yàlla dafa wax ne wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. su fekkente ne da ngaa feebar wala sax ngay tukki may nañ la nga dog bis boobu, waaye bu koor gi jàllee nga jël yeneen bis yoo xam ne moom nga koy fayee. feebar nag dana fa leeral tuuti tam, ndax ñaari xeeti feebar moo am. am na feebar boo xam ne mën naa wér, su wéree da ngay daal di fay bu koor gi jàllee. waaye am na feebar boo xam ne du wér, feebar boo xam ne par exemple jàpp na la, comme yenn feebar yi xew léegi nga xam ne ku ko am du mën a woor, te même bu koor gi jàllee du mën a woor boole ci. kooka day daal di def fit itaam muy leele, day leele bis bu nekk su waxtu dog jotee day leel ay miskin. koor googu tam naka noonu dafa am ay farata, am ay sunna, am yu ñu ci sopp. faratay koor ñaar rek la. bi ci jiitu mooy yéene, te yéene bépp jaamu yàlla mooy farata ji ci jiitu. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bépp jëf ñu ngi koy aj ci yéene ji. innamal a'malu binniyaat. kon koor bala nga ci am tiyaaba wala muy wér mooy day fekk yéene jiitu ci. yéene ji nag borom xam-xam yi wuute nañ ci. wax nañ ne su fekkente ne weer wi feeñ na mën ngaa yéene ne damay woor weer bi yëpp rek yéene jooju doy na. am na ñoo xam tam nee nañ li gën mooy guddi gu jot nga yéene ne suba damay woor, waaye buñ ci doon it baax na. beneen ñaareelu farata bi mooy téye gi ngay téye sa bopp muy abstinence boobu ñu doon wax sànq ci lépp loo xam ne mën naa dog koor gi. incha allah yi nga xam ne mooy dog koor dinañ ci ñëw ci kanam incha allah. waaye kon yooyu mooy farata yi koor. waaye am na ay sunna tam. sunna yi mooy yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan def. te sunna nag gis ngeen mooy maa yutaabu ala fi'lihi wala yu'aqabu ala tarkihi. mooy loo xam ne soo ko defee dana yokk say tiyaaba ñu fay la ci, waaye soo ko bàyyi woon it duñ la ci bindal bàkkaar. noonu la tamit amee tam incha allah dina ci ñëw moom tam ay yoo xam ne dañ koo sopp ci koor. kon sunnay koor mooy yan mooy bokk na ci xëdd te yeexe ko. maanaam yeexe ko, waaye yeex gi tam bu mu egg ci jant bi di fenk. mooy loolu nag li ci jublu mooy ci wàllu zahir mooy nga xaw a am kàttan, ndax boo xawee yeex a lekk tuuti loolu bala moo réagir ci bëccëg bi kon lay réagir, su ko defee nga xaw a am kàttan tuuti ci début koor bi. bi ci des bokk na ci ay sunnaam mooy ndogu te nga teele ko moom tam.
teele bi it day fekk lu mu teel na fekk nga am certitude ci ne jant bi sona te bañ ko defee di sàbbeen maanaam bëgg a gaaw a ndogu ba tax doo xaar jant bi so bi ci des tam bokk na ci sunna yi mooy booy dog nga dogee tàndarma te nekk tàndarma ju tooy su mënee nekk su mënu la nekk nag ngay soog a dogee ju wow ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko daan defee su tàndarma ju tooy daan jàppandi moom lay dogee waaye su jàppandiwul ci lay dogee bu wow te it su amul nag ñaar yëpp su ko daawul am muy soog a dogee ndox la daan dogee bu fekkee tàndarma ju tooy ak ju wow amul waaye su daan dogee tàndarma jooju tam muy bu wow ba bu tooy bi sopp nañ ci tam te ci sunna la mooy na tóol boo koy dogee na tóol benn tàndarma mbaa ñett mbaa juróom-ñaar bokk na tam ci yi nga xam ne ay yu ñu sopp la ci koor nga xam ne da koy gën a rafetal rek mooy ngay ñaan booy ndogu ñaan gi nga xam ne wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la daan ñaan su daan woor ba ndogu jot muy zahaba zama'u wabtallati al-uruqi wabtallati al-uruqu wa thabata al-ajru insha allah mooy kon mar mi de ak coono bi dem na sama siddit yu fenaa yoon yi nga xam ne koor gee ko waraloon taxoon ma néew doole dem na ndax maa ngi nii di dogu te it pay bi sax na insha allah bu soobee yàlla nee nañ moom la daan wax kon bokk na ci yi sopp tam booy ndogu nga wax ko bokk na ci yi sopp ci koor tam ngay bari looy ñaan moo xam ci bisu koor gi la wala booy ndogu yëpp ndax day am xadis boo xam ne day wax ne ñett ñoo xam ne kenn du delloo seenu ñaan yàlla day nangu seenu ñaan bokk na ci as-saa'imu hatta yuftira muy ki woor ba muy ndogoo am na beneen xadis bi wax tamit li saa'imi fi inda fitrihi du'aa'un laa yuraddu ne ki woor ba ngoon jot muy ndogu ñaan googu muy ñaan avant muy ndogu ñaan la boo xam ne suñu borom du ko delloo da koy nangu bokk na tam ci sopp mooy nga bari looy jàng alxuraan ci koor gi ndax alxuraan ci weeru koor la wàccoon te wax nañ Seydina Jibril daf daan ñëw di ko jàngalaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci weeru koor kon mooy shahrul qur'an mooy weeru koor gis nga inna anzalnaahu fii laylatil qadr yàlla nee na maa ngi ko wàccee ci laylatul qadr te laylatul qadr ci koor la ne waaw mu waxaat tam shahru ramadan allazi unzila fihi alquran weeru koor bi nga xam ne ci laa wàccee alquran bokk na ci ñu ci sopp tam al i'tikaaf te muy loo xam dana ci insisté tuuti ndax lu raar la léegi nit ñi di ko def mooy leen fukki fan yu mujj yi ci koor nga sax ci jàkka ji di jaamu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan def bu fukki fan yi tàmbalee da daan sax ci jàkka ji di jaamu yàlla ba ni ñuy gisee weeru korite gi muy soog a nekkaat ci yitte bi ci des tam bokk na ci yi ñu sopp mooy at taraweex mooy di teewee naafile yi nga xam ne moom la ñuy def ci koor kon daal yooyu moom mooy yi nga xam ne yu ñu sopp la ci koor astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li saa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hadiyahu ila yawmi ddin wa sallama tasliman kathira ya ayyuha an-nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batta minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiba kon mbokki jullit yi koor googu ñu doon wax it noonu la bare ay njëriñ ci wàllu àdduna fii ñu nekk waaye ak àllaaxira bokk na ci njëriñ yi nga xam te ni kenn mënu koo lim ndax seen bariwaay te koor di ko jëriñ nit ci wàllu wér-gu-yaramam ak wàllu àddunaam mooy day noppal appareil yi nga xam ne surtout al jihazul hadmi yi muy appareil digestif bi nga xam ne moom la suñu borom bindaale ndax ku ne xam ne suñu borom ñetti appareil principal la bindal nit muy al jihazul hadmi muy appareil digestif bi nga xam ne mooy digérer ñam wi ak appareil bi nga xam ne mooy jihazul dawaraan mooy bi nga xam ne mooy circulation sanguine bi mooy dawal deret ci waaye appareil jihazul tanafus mooy appareil respiratoire bi nga xam ne mooy tax nit ki di noyyi ñetti appareil yooyu mooy ëpp doole ci doomu aadama bi nga xam ne nag moom it dafa am solo loolu muy appareil digestif boobu nga xam ne day sonn ndax loo lekk moom moo koy defar koor gi bu ñëwee dañuy seetlu ne day jëlaat forme ndax day noppalu bu baax a baax su koor gi day yéex day fekk mu amaat doole waaye bokk na ci ay njëriñam tam koor day setal mboolem déchets yi nga xam ne moo nekkoon ci sa yaram ak surtout sax graisse gi nga xam ne ku ne xam na ne lu doy waar la ci wàllu wér-gu-yaram koor seetlu nañ sax ba yenn dëkk yu développé yi ñoom duñ ko tudde koor waaye dañuy wax ne
médecins yi soo amee yenn graisse yu bari yi dañ lay wax ne la chaque jour pendant 1 mois wala 2 mois da ngay toog nangami heure te doo lekk loolu mooy war rek su ko defee pour wàññi sa graisse bi ci des tam day wàññi poids bi nga xam ne ku ne xam na ne poids bu ëpp moom baaxul ci wér-gu-yaram waaye bi ci des tam ci wàllu àdduna koor day loo xam ne lu mën a yar ay nit la ndax léeg-léeg nga gis kër goo xam ne xale yi dañuy bëri ay bur yu lool waaye bu koor jotee ba ñu woor moom da ngay dégg boo duggee ci kër gi tekk la ñuy def kon lu am solo la ci yar ay nit waaye yooyu mooy yenn ci njëriñ yi nga xam ne njëriñ yi àddina la waaye noonu la bare tam ay njëriñ àllaaxira ëllëg yawmal xiyaam ndax bokk na ci njëriñ yooyu am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi képp ku woor weeru koor ba mu jeex te ngir yàlla rek a tax nga def ko ak sàkku ngërëmal suñu borom ak payam nee na suñu borom jéggal na la sa bàkkaar yi nga jiitu yépp bi ci des tam am na benn xadis xudsi yi boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñu nettali ne suñu borom dafa wax ne bépp jëfu doomu aadama moom moo ko moom loolu waxin la waaye ba mu des koor moom man maa ko moom kullu amali ibni aadama lahu illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bihi koor nag comme maa ko moom maa koy fayal sama bopp du ma ci yebal malaaka ci fay gi du ma ci yónni ab yonent du ma ci yónni kenn man maa koy fayal sama bopp daan ne lu tax ndax sama jaam bi kat dafa bàyyi lekkam bàyyi naanam bàyyi mboolem bànneexam ngir man kon maa koy fayal sama bopp bi ci des tam beneen xadis boo xam ne yenn chance day wax ne ku woor da nga am ñaari mbégte ñu ne ko ñaari mbégte yooyu ban la mu ne benn bi mooy waxtu bi muy dogee dana bëgg lool ndax ku xiif ci suba ba léegi lekkoo booy lekk dana am mbégte mooy àndal waaye dana bëgg tam gis buy dajeeg boroomam insha allah beneen xadis bu yone ngëneelu koor ba tey ak i njëriñam ëllëg mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne am na benn bunt boo xam ne ma nga àjjana ar-Rayyaan la tudd kenn du fa dugg ku dul woorkat yi su yowmal xiyaama dañ naan ana ñi daan woor ñu ne ñi ngi nii ñu ne leen kaay leen dugg bu ñu duggee ba noppi dañ koy tëjaat kenn du fa dugg ku daawul woor bi ci des am na beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax tam ne koor ak alquran dañuy ràmm seeni borom ëllëg mooy ki nga xam ne dafa daan woor ak ki daan jàng alquran ëllëg koor mooy ñëw daan ne kii kat nañ ànd dem àjjana ndax dafa daan woor lu bari alquran it ñëw ne kii kat nañ ànd dem àjjana ndax daf ma daan jàng lu bari bi ci des tam di xadis bi ñu waxoon sànq nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ki nga xam ne ni daa woor ba ngoon di dogu am na ñaan boo xam ne kenn du ko delloo kon fu mu ñaan waxtu woowu lu mu ci ñaan suñu borom subhanahu wa taala suñu borom da koy daal di nangu koor googu nag kon ñu tëjee li nga xam ne moom moo koy yàq li koy yàq nag mooy al aklu aw shurbu amdan mooy nga lekk wala nga naan te tay ko su fekkee tayoo ko nag ñu bari ci borom xam-xam yi donte ngir mi nga xam ne moo gën a tasaaroo ci suñu gox yi muy ngirum Maalik day wax ne moom boo juumee lekk wala nga naan ci weeru koor da ngay eggale bis boobu waaye da nga koy fayaat waaye yeneen ñetti ngir yi ci des yépp moom waxuñu loolu dañoo wax ne boo juumee da ngay continuer bis boobu rek waaye doo ko fay ndax jumte moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon tamit ne ñett yi kenn du ci topp nit muy alxata wa nisyaan wa mastukrihu alayhi mooy loo xam nit ki daf cee juum wala loo xam da koo fàtte wala luñ ko forcé ñett yooyu kenn du ci topp nit te bu fekkee da ngaa juum lekk wala nga naan tayoo ko kon ñu bari moo tax ñuy wax ne jarul fay naka noonu bokk na ci yi koy yàq mooy joteeg sa soxna ci weeru koor ci bëccëgu weeru koor wala nga génnee loolu nga xam ne moom la ñuy wax almaniyu te nga tay ko bi nga koy génnee waaye bu fekkente ne loo tayut la loolu moom yàqul koor bu dee ci jigéen ñi alxayd an nifaas bi ñu waxoon sànq muy mbaax googu wala mbërëg moom nga xam ne mooy topp ci jigéen bu amee doom ba noppi yooyu moom su ko amee kooram day daal di yàqu ci saasa même bu demoon bu bëccëg mu an ko ci saasa bu mu ko amee rek day dagg koor gi day yàqu bis boobu da koy fayewaat kon yàlla nañu ci yàlla eggale ak jàmm te nangul ñu suñu koor def ñu fekk ko at yu bëree bëri wa zalika wallahi bi aziz rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka